aywa salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokk yi nu ngeen fanaane mbaa am ngeen jàmm yàlla na ngeen ko yendoo. Système bi ba tey bàyyiwul système bi ba tey fanweeri fan ak ñaar moo dox suñu digganteeg élection présidentielle 2024 waaye système bi ba léegi mi ngi manœuvrer ngir xam nañ ne élection yi ñu jëm perte nañ ko mësuñoo pare pour dem ay élection mësuñoo waaj pour dem ay élection léegi ba tey ñu ngi manœuvrer pour ñoom continuer des ci réew mi. dégg ngeen démb ab délégation boo xam ne am na ay candidats yuñ ne jàll nañ ak yuñ ne jàlluñ ànd dem seeti la xalif général de Mouride ngir mu dox seen diggante ak état bi su ko defee ñu lijjanti mbir yi. ka doon wax nag nee na waxuñ sax ñu pousse élection yi waaye nag ki ñuy jàng arab mooy araf yu ràgg yi waaw alif yaa mooy araf yu ràgg yi mooy xuruful hilla xam naa ne wolof day wax ni ku wax feeñ ku wal mburu itam tuddub dëkk. ñoom waa système bi yëpp buñ boole woon seen candidat yëpp topp ci ginnaaw kenn xam nañ ne mënuñu gañ ay élection ci réew mi ndax sénégalais yi pare nañ te sénégalais yaa ngi noppi mer moo xam ne bu ñu yàlla dimbalee ba ñu àgg le 25 février ñëpp danañ ko gisal seen bët te ñoom xam nañ ko te ñoo la ko gën a xam ndax ñoo ñu ëpp ay information ki renseignement. jubluwaay bi nag mooy lan mooy lii d'abord buñ taxawee ci PDS mësta réeroo ak Macky Sall benn yoon lañ ñu naxoon du ñaar naxoon nañ ñu nag ndax 2019 man bokkoon naa ci ñi demoon Versailles fekki Abdoulaye Wade bokkoon naa ci ñi nga xam ne bi ma jullee fajar ba pare dellusiwaatuma sama kër dama continuer Versailles ñun ñoo fa nekk ba 9h tegal ñu taal suñuy oto gunge góor gi mu dem Bourse aéroport Bourse jël fa jet privé pour ñëw Sénégal. bokkoon nañ ci lu jiitu loolu ñu fekk ay waxtaan ak i reer ak i réunion yu bare bari gis naa fan yi ku gedd ci télé yi bokkoon naa ak moom benn oto muy saaga Ousmane Sonko 2018 ba am ki àndaloon na ko waaye kii nga nekkal de Pastef la bokk kon dara beesu waa PDS naka jekk ñoo Macky Sall ñoo ànd Abdoulaye Wade dafa am phrase bu mu waxoon daf ne parti socialiste daf fi def 40 ans sooro jox libéraux yi tamit waruñu ñàkk fayda ba duñ fi def 40 ans moo tax moom bi mu defee 12 ñun ñu fexe ba Macky Sall ñëw def 12 muy 20 24 donc da leen dese nag ñu war di paasante nguur gi comme ni ko parti socialiste doon def mais malheureusement la woon ni na léegi nag ñaari objectif rek a fi des mooy forcer gi nga xam ne depuis Ousmane Sonko comprendre que ne ñii bëgguñu dem élection dañ ko bëgg a provoquer pour taal réew mi wala provoquer ko pour génn ci mbedd mi créer fi ay ëmët waa Pastef wala les patriotes en général retiré wu bàyyi leen a xeex bi ñu ŋàbb seen yéen wër ba sonn gisuñ fu xeexal léegi dañoo bëgg a xeex ci seen biir li ngeen dégg PDS naan ay gatsa dañuy taxawaalum dañuy jéngu ay dóor la amul benn yoon fenn fu kenn mën a génne lenn benn interview bu Karim Wade toog directement di wax ak nit ñi ne leen damaa bëgg a bokk élection amul Karim mësta wax kenn daa bëgg a bokk élection Karim mësta posé candidat yii nu def yëpp ay dóor la maanaam même ba français carte d'identité français biñ ne delloo na ko mënu ko delloo parce que moom amu ko par acquisition daf ko am pour juddu mënut renoncer sa carte d'identité c'est faux la ñan ñoo ko def état français moo ko def ay dugg génn parce que ñoom ba léegi ci deal bi lañ bokk système bi moo dellusi bëgg ñoo tardeel mais mbokk yi focus duñu nangu à 30 jours kenn di ñu toxalal ay élection duñu nangu à 30 jours kenn di fi créer ay manifestation yoo xam ne manifestation blanc la mooy baara yëgoo ñee di sànni lacrymogène fee ñee di for di delloo ñoomu neen ñu naan réew mi day tàkk dara xewu fi ñoom ñoo daan wax bu kenn taal réew mi mag ñu baax a fi tëdd bu kenn taal réew mi dara xewu fi force restera à la loi ñoo ko daan wax bu ñu kenn damm depuis 2012 ak léegi amul benn combat bu PDS ma sa bokk benn législative yi passé dafa baara yëgoo ak Macky Sall ñëw ruux ruumandaat ba dugg ci biir Yewwi Askan Wi am lam am ciy député dellu PDS ak boppam dong mënta am juróomi député waaye nag le généreux ku baax ki ku sell ki ci camp pénal moom ndeysaan xol bi daa baax daa yaatu daa bëgg lu baax
moom daa am gëm-gëm daa am pas-pas moom nguur taxu koo jóg moom réew mi ko ñor kon képp ku taxaw ne réew mi nga bëgg moo la kaay ñu dem loolu tax ñoom ñëpp mu tër leen bañ far fër baadalo nag soo ko invité tegal ko plat yi dul jeex au lieu que mu xalaat ne suba am na day jéem a def lépp ci biir ba moo leen fërloo looloo dal Khalifa Sall ak taxaw Sénégal looloo dal waa PDS ñeneen ñiy lambari te jógee bennoo bokki bàkkaar ñooyam kon dama ne caaxaan faaxe bokk yi nañ leen dem jëli carte électeur yi bokk yi waxoon naa ko sama audio bu mujj ku ne ci ñun yaay sonko mooy jomaay donc yaay sonko yaay jomaay fexeel ba ki la gën a jege fexeel ba ngi waay yow sa doom na jëli kartam sa soxna na jëli kartam sa mag na jëli kartam sa rakk na jëli kartam te teel a wata ji te teel a ñëw toog kenn duñu fi toxalali élection alhamdulilah démb nag dégg naa xalif général bi wax leen lu am solo ndax nee na moo jaboote ñëpp yoonam nekk te loolu la ñuy waxoon comme yoonam nekk ci nag bu ci yoonam ne buñ génnee di dóorantey xeer nag gars yi ku ci am mantilato na ko diw te kaalawu toog këram bu kenn génn bàyyi leen ñoomu nen dañuy fo rek à bon entendeur